Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe mbokki daara Nuuru Nuuru ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar yéen ñëpp di baalu àq di baaluwaat àq ñëpp tey baal àq ñëpp tey ñaan yàlla ñu yàlla boole baal xam naa ni ginnaaw kaddu yëpp rek yi ñu yëkkati ci jëm ci dëddug sëñ Cheikh ak yëpp rek kaddu seede yeeg lépp dégg nañ ko li ci waa daara ji mboolem waa daara ji yëpp wax li ñu dund ak moom ak siyaar yeeg yëpp rek ndeysaan lépp mu tooy xol lool waaye nag la Seydina Ababacar waxoon ginnaaw dëddug yonent bi li ni mel daal la ñuy junjaat mooy képp koo xam ne da nga doon jaamu yonent bi moom jóge na fi waaye képp koo xam ne yàlla nga doon jaamu yàlla moom du dee mukk te mi ngi fi kon nag mboolem daara Nuuru Nuuru ak ñi ci daan jëfee la ñuy wax rek mooy képp koo xam ne sëñ Cheikh moo taxoon nga doon jëf moom nekkatu fi waaye képp koo xam ne jëmmi Sëriñ Tuuba nga doon jëfal ak liggéeyam bi mu fi bàyyi loolu moom dafa jóge mukk dafay bokk di wéy li ñu ko mujjee jox moom sëñ Cheikh mooy waaru tusi la ca tege woon ci suñu programme mooy waaru màggal gi ñëpp xam nañ taxawaay bi ci daan am ci daara yi muy daara yi sëñ Cheikh ak mboolem daara yi xel ko ñëpp mooy waxtu yi buñ ci tolloo ñëpp xam nañ ni bu ñu génnee tam xarit rek daan nañ dem daara Jolof jënd fa ay nag bépp daara boo xam ne ma nga xel kom rek daan nañ jël nag dugal ko fa loolee tey la gën a yees te tey la gën a bari ndax jàpp leen ni daara yi xel kom yëpp benn du des ya fa sëriñ Cheikh mujjee sant ya fa nekkoon ci jamono sëñ Saliou yëpp rek war nañ faa dugal yëkk te yooyu booy toll daanaka ñu ngi toll ci 19 jàpp 20 daara yoo xam ne yëpp war nañ faa dugal yëkk kon ñi ngi yeesal akuk soñja ci mboolem daara yëpp muy fii ci Sénégal ci njiital jëwriñ Landing muy waa Amérique ci njiital sëñ Bakar ak sëñ Ababacar Fall ña fa ne Italie ak sëñ Lamal ak waa daara France yi nga xam ne ñoom Asbari ak Sall Caam ak ñëpp ñu ngi leen di woo goo xam ne woogu yees fekk lay doon war nañoo wan sëriñ bi ne ko tey jii lañ gën a nekk ci liggéey bi war nañoo gën a wan képp koo xam ne kër sëñ Saliou nga nekk ndax Nuuru Nuuru gu ñu sëñ Saliou tuddee loolu du neen leer gi leeral ginnaaw sëriñ Saliou Mbacke leeraloon ñëpp nit ñi sëriñ bi du fi ko fiy jógee topp sëñ Cheikh ba lii xew-xew ñu ànd ak moom at yu yàgg lépp ñu dund ko moom te newoon nañu ñëpp dinañ leen ci fekk si kon nag yoon waa ngi nii fañ tegoon démb suñu tànk foofu rek lañ ko fay tegaat nañu waajal màggal gi ak gàmm gi nga xam ne moo nekk suñu kanam te sëriñ Saliou waxoon ak ñun seqoon ak ñun lépp ci biir gàmm te lépp dara du génn daara sëriñ Saliou Mbacke yi suñu liggéey démb tey ak suba du génn daaree Serigne Saliou Mbacke yi ndax Serigne bi joxoon nañu yoon ba ñu war a aw ba tey alhamdulilahi rabbil alamin doomam yëpp fekk ñu ci yoon boo xam ni ci yoon bii kat Serigne bi see la leen tegoon ñëpp teg ñu fa gën ñu fa sóob muy Serigne bi waxoon na la ma gën a bëgg ku ma ci dimbali mooy sama daara yi ndax la ma fa war ba ma ko ñëpp bàyyi ma jug jafe kon ku ma ci wut dimbali ba kon ñi ngi sonjaat ñëpp ñu wan Serigne bi ni tey lañ gën a jàpp liggéey bi tey lañ gën a nekk ci liggéey bi ñëpp fas yéene jaayante ci 2 mois yi ñu jëfal ci sëriñ bi loo xam ne mosuñu koo jëf ci màggal te mën na nekk ñu ci amee ak dogu am ci ak Pastef dundee ko liggéey bi rek ñëpp xam nañu sëriñ bi dinañ ci fekk si ak dooleem ndax dañuy sabablu rek waaye moom mooy matale lépp yàgg nañu ko woon ci ay jëf kon nañ ko waajal bu baax a baax ndax dañ daan waaj 2 mois deuxième tranche mooy dugg yi nga xam dañ koy séddale waaye ñëpp xam nañu lii benn wàccaay lay doon muy jëfu yëkk yi muy jëfu ndugg yi nga xam ne dañ koy séddale bu màggal desee 2 fan jàpp 3 fan mboolem daara yi Serigne Saliou Mbacke yëpp ñu dugal fa sobleeki pombiteer ak suukar ak café boisson fekk nag yi jiitu woon na ko kon ñi ngi sonjaat ñëpp di wax ñëpp rek nañ ko waajal bu baax a baax ñaan yàlla suñu borom fekk ñu ci ak kattanam ba lépp luñ ci yéene te bëgg ko ci ñu am ci lu faaw suñu njort ci barke Cheikh Saliou Mbacke